وإحسان ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب. إليك غصونا دانيات قطوفها، ومنبع خيرات يفيض وقد نضب. سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur yi di nuyu doomi Gambien fépp fu ñu mën a nekk ci àddina si di jiital si nuyoo bi His Excellency président Adama Barrow di ko ñaanal jàmm moom ak ñu bokkal liggéey bi di ñaanal képp koo xam ne waxtu bi mu la fekkal lopitaan sa yaram su tante yal na la yàlla may wér ba nga delluwaat ci say biir njaboot di ñaanal ñi nga xam ne caabi ñu féete gannaaw yal na leen yàlla teggil nekk boobu bañ delluwaat ci seen biir njaboot di ñaanal waaye dawlu yi di ci jiital suma ko Alxaaji Mustapha Mbuub di ko ñaanal jàmm fa mu nekk ak képp ko fa fekk ak ñoom fa fekk di ñaanal suma yaay mi fi desani yal na yàlla yokk ko fan di gën a taxawaay mu dal ci jiital njaboot ci ba ca kanam kanam di nuyu oustaz Moro Kana ji nga xam ne moom laa bokkal am programme bi di kilifa daara bu mag fii si Brufut Canning Town di nuyu waa Fulbe TV ñi nga xam ne ñoom ñooy toppante ñu ci programme bi di leen ñaanal jàmm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah oustaz moo daal di la bàyyi nga nuyu. alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa habibina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira be ala tantula subhanahu wa ta'ala man saba man sakallanke man some yaranko atal jarta katentu wa kolambe kisoni nemo dan la buluka jidinna sabunyima annabiyam mo kan ngara muhammad yana la bundun kelu ana la soy bolo ani momo bulata ila bara nyimal noma ani la simfa nyimal noma fajanning alkiyam lolu sini no bota je le sohna amina tentula bake atamamu al insan foundation la nyaton koti wokola be banko president kontonna anara do kulal be wokolambe banko alfal be kontonna dina alfalo ane ada alfalo be banko be kontonna men be gambia jang men be gambia bantala surtout men yalon ko kabla programme ni noma be ala dana subhanahu wa ta'ala fase programme ni asakem be nafati dunia jang ane alkiyam lo sini be ala dana fana subhanahu wa ta'ala fase kairo jidi be na banko ni kan ni banko tomal be fitno be dawda fa ala sahul jaay karo sabati je alfa la man sabata man futa da men fitno man futa da men alkana futa je alfa la man sabata kila kana sabo kamala wa sallallahu wa sallim ala nabina muhammad barka bake wa alaykum salaam wa rahmatullah oustaz ñu la fay di wax ne rek waa Al Insan Foundations la ñu ñoo ñëwaat ki ngeen jàkkaarloo di am bu caam di leen indil waxtaani taxawu daara ak xewi jamono di leen ñaanal jàmm tey jaajëfal ñi nga xam ne wax dëgg yàlla ñu ñoo topp si suñ programme bi lu ñu waxtaan rek gaay di ko déglu di ko safoo ñu leen di wax jërëjëf di leen fàttaliwaat rek ne foundation bi pour jàppalante daara yi la pour jàppalante jumaa yi la jàppalante ak néew di doole suñ foundation number bi mu noonu 3970794 3970794 ak képp koo xam ne rek bëgg naa jàppale daara wala mu bëgg a jàppale néew doole wala mu bëgg a jàppalante ak jumaay bu ñu contacté si number boobu lépp lu waaye am pour donner rek boo ñu ko yónnee dinañ ko eggalee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ci war a jot te tamit nag ñuy jaajëfal ñi nga xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi ci donation bi mu ne mu bari ñu ngi def liñ mun every month ci donation bi ñuy jàppalante ak daara tey nag dañ leen indiloon topic bu am solo di topic boo xam ne macha allah am nañ yaakaar ne nit ñi dinañ ko supporté dinañ ko bëgg a lool topic bi di lan di topic yi am tahajjud ñuy wax njëriñi tahajjud li nekk ci tahajjud muy jóg guddi di julli ma dal di bàyyi oustaz mu waxal ñu ci njëriñi tahajjud ak tamit bu dee loo xam ne la luñ ciblé la ci alxuraan oustaz topic bàyyi noonu mu ngi noonu wax alhamdulillah soxna Amina sa wax bi sa laaj bi am na solo tahajjud alhamdulillah yàlla subhanahu wa ta'ala
moo santaane jaamam pour ñu def tahajjud. aaya bi ñëw na si alquran wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan lak. macha allah kon dafa ñëw ci alquran. dafa ñëw si alquran. waaw te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom tamit def na ko te alhamdulillah bokk na si sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te képp yoo xamante ni sax nga si dangay am njariñ yu bari dëgg la dangay am tiyaaba dangay am gërëmal yàlla te dangay am wér gi yaram tamit. dëgg la jaamu yàlla dafa am solo si doomu aadama. dëgg la oustaz. yàlla moo ñu bindi te yàlla képp yoo xamante ni dafa nekk njariñ si ñun doomu aadama yi moo yàlla moo dafa ñu sentaane pour ñu def ko. ñu def ko waaw boo te tamit dafay tax tamit nga mun jaamu yàlla comme tahajjud ñu ngi koy def fii comme guddi yëpp ñu julli. waaw ñu ngi koy faratal def si biir weer koor si mu surtout mu janteel weer koor bi comme fukki fan bu mujj bi. loolu lu may dafay yombal comme bi weer koor bi dee. waaw boo mu ne julle naafila bi. dégg naa ñu ne oustaz waaw ñu ne doo ko munoon sa weer bu jot war nga ko def wala semaine bu jot war nga koo def. bu baax sax oustaz muy lu am solo. waaw tahajjud di lu am doole. oustaz man dama fa ne tahajjud jóg guddi julli bàyyi ba xaaju guddi. waaw nga jóg jàpp ba sella julli. amut lu mun ta faj. wallaahi amut lu mun ta faj. man dama ne loolu boo ko xamee sax. waaye waaye oustaz ci sa sonn di dem ci kenn naan ko ñaanal ma. parce que man dama téene sa diggante sa borom. foog naa nga ñaan ko yow moo gën a yomba. bu baax sax. dan ngay santaane ne ñaanal leen ma. parce que yow yaa xam li si li nga ne. yaa xam sa xol yaa xam sa bopp te yàlla nag buur la boo xam ne ni ñu ko waxee rek moom toujours bu jaamam delsee si moom rek daf laa nanguwaat. kon mu doon loo xam ne oustaz lu am solo ngi noonu muy moom tahajjud man dama naan bom la gaaw ci soxla. am soxla eewu guddi ñaan sa borom. tiim sa borom jooy wax ko li nga bugga ci saasi daf koo faj. muy lu am doole. di loo xam ne wax dëgg yàlla ku ko ñam rek moo ko xam. waaw ku ko ñam moo ko xam oustaz moo gën a gaaw ci faj soxla. moo gën a gaaw ci faj soxla. lu am doole ngi noonu. lu am solo ngi noonu. waaw oustaz kon demal ci njëriñ li. am nga yu bari su doomu adama yu bari dañoo bàyyi yoon bu gaaw. waaw dem ci wiiree ji dem ci nit ñu yow ne ko ñaanal ma yoo xamuloo kooku fan la ay bàkkaaram tollu ci moom. yonte yàlla sallallahu alayhi wa sallam wallahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne gaaji guddi comme bu demee ba xaaji guddi dégg la bu ay boor tëri wala te tout la tàmbalee. suñ réew bi fii. waaw tout dem tëri dem foo. dem xataa xappaas foo. waaye ay heure yooyu yonte bi dafa wax mu ne yàlla dafay wàcce ba si juróom-ñaari asamaan asamaan bu nekk si tàmbale bi ma asamaan kii bi asamaan mujj bi. léegi dafay wax ku bugg kan moo bugg jegale ma jegal kan moo am aajo nga ñaan ma may la. te li nga wax ni dafa am solo lool. torop comme boo jógee heure boobu xataa ñaar raka kese nga julli. nga yëkkati sa loxo. si sa aajo c'est yéene bu sella wallahi yàlla dana faj sa aajo. daf koo faj oustaz moo gën a gaaw nga dem wiir dem sëriñ fale wala dem si sëriñ ñaan utu ñaan foofu terewul waaye pour nga yow tamit yàlla bugg na pour jaamam mu ñaan ko. waaw mu xam moom li la sa soxla jaral ak moom lim la jaral. mu ne ud'uuni astajib lakum. mu ne ñaanalal ma may leen. waaw inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daaxirin. yàlla buggul ku ko bañ di ko ñaan. doo ñaan yàlla buggul lool. yàlla bugg na pour ay jaamam ñu koy ñaan rek ñu koy ñaan loo am rek ñaanal yàlla dina faj sa aajo.
dëgg la waaw terewul tamit nga dem si nit nga wutal ñaan si moom dëgg la waaye yow tamit sa bopp léegi da ngay préparer sa bopp nga jóg guddi gaajo guddi nga julli ñaar raka dëgg la wala def mel ni tahajjud ñaanal yàlla si sa aajo sa boppa nga ñaanal yàlla si sa aajo yëpp yàlla dina faj sa aajo dëgg la la nga wax dëgg la comme li ma wax si soose olof waaw nga ko ci soose oustaz waaw alhamdulillahi rabbil alamin soxna Amina e bundaame ma bi a bundañin ku mata baake wala mo tahajjudote tahajjudo atamu kulate mi alon ko aku mata baake ando ala subhanahu wa ta'ala atele ala jongol yamarala wa min al-layli fatahajjada bihi nafilatan lak ya wa mu ayorate mi alon ko ala jongol yamar kila mantolu ako suto nga tahajjudo keje nganna kato keje albatoto yo andon kila sallallahu alaihi wasallam afanan tarta aka nin sunkaro tiltal labang ni sita aka wuli aka ala dimbayal kuning pour eta nafilola albatola eta tahajjudo yo andon kulat me alon ko fanan ay hadama dum nafa ila jati kende afanan to ase dalinde kula fanan albatoto me alon ko abdunna ila programme ol kon yo abe wala nyama fanan ko soxna Amina kamen fo surwa kan la ako ni wulta tahajjudola comme ya haji soto enen ala tema hajo me alon ko aba kolare kan jani bita molya ka mol dani so na hajo jawala duanya teninte kata moya ka fa duanya man haram bare ala fana subhanahu wa ta'ala nyin ka diya ne ite jongo ye bulo wulinde ala e be jikirin ko nka dani nyimen na ben na hajo jarala le nin ngani ya sene ala e bulo wulinda yela hajo dani abul ko kila fa nyame sallallahu alaihi wasallam ako nin suto tata fo suto tema membe ko kabo 2 kata 3 kata 4 fo hapas 4 wo wato mo wato kuma balati ala la jonken dol ka nyo danjelato nimme wulta wo wato la hanni arkam fala damma ya wala salno ye ala dani la hajola kila ko no wato ni sita dron ala ka jina na fo samfata labang membe banko sando ako ala ka jina na foje aka muna fa wala nyinde ko jamal be junbe kafaro dan lambulu ngala junbo kafar jamal be ndan la jamal haji soto be ndan na hajola ngala hajo jaar Allah subhanahu wa ta'ala nyanka diya e bakala jonga ya dan wala yatinna e mol yamar alquran ko ako ud'uni astajib lakum innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin ako alindani nda ala alindani ngalla dual jabi alindani alla hajol la ngalla hajol jara mol men yalon ko ke fawara nda ala batote ebe dunna jahannama dimba kono le doya moma woto ala dani balya ila hajol la waya itandi ko ye fawara ala batote duwa mo ala botolate ba niyamo ebe faw danna ebe jikir ngalal woto ni ka ala dani subhanahu wa ta'ala ala fanan kete sutela ko ni munna jonnati mi alon ka man jiki few fenna naman kenta ala subhanahu wa ta'ala lumay wax ci sosé ni amna luma yenn yo xamne wax nako sosé wax mako ci olof tigala moy jam doomu adama bo ñaané yalla dafa yegni sama jam bi yaakaarul kudul man tigala yaakaarul kudul man digala comme nit lo jublu rek fofu nga yaakaar bo jublu yalla dina xamne ki yaakaarul dara kudul man digala motax yalla dafay bokk nit ñu ñaan ko digala oustaz yalla mo ne ñaan leen ma may leen tooñ leen ma jéggaluma ma jéggal leen kon mu doon lo xamne li nga wax rek muy buur bo xamne mom du tay ci nit di ko ñaan mom nit tay boko jublo ñaan ko ñaanat ko sax mu ne he ki nak mom yi fami ak ma bëgga sof waye yalla moy ko xamne mom boko ñaanut sax mere na la ndax mom bu gëna fu mu tollu nga di ko ñaan oustaz léegi sax dañ ngay dem ba wax ne di nga gis ko xamne dafa dem ba dafa faté mbir yalla sax faté yalla taxna yalla daf ko mujjé naka daf ko mujjé tek sax légui nattu yi pour rek mun ko dello ci wat ci bopam dégg na lolu yalla daf ko mujjé dello ci wat
boppam léegi mu teg jaam nattu pour rek delloo si waat la ci boppam loolu léegi li ko isi mooy moom mooy koo xam ne toujours bugg na nga di ko fàttaliku bugg na nga di ko ñaan kon buur boobu ñun amuñ luñ ko fay lu dul di ko jaamu li ma dee wax toujours rek di ko baamtu mooy que ne moom mooy koo xam ne moom soxlu dara yow fàttaliku ma jaamu ma rek lii la soxla ci jaami yàlla bi parce que teraanga yi ñu defal kenn mënu ko koo fay ku la ne man defal li ma tey doomi aadama bi lu mu la defaloon tey mu ngee séntu leneen tey nit ki su fekkee sax yaa ngi ko ñaan tey suba nga ñaan ko gannaaw suba nga ñaan ko bu yàggee mu ut bunte yoo xam ne sax doo ko mën a tey jotati waaye yàlla mooy koo xam ne moom jaam bi mu gën a bugg rek mooy jaam bi nga xam ne toujours mooy ki koo ñaan ku koo sàkkoo jegelu moom mu ne boo doxee ñëw ci man ma daw ñëw ci yow oustaz loolu rëy na de loolu rëy na de kon ñu fàttaliwaat mbokk yi rek ne tahajjud dafa am solo tahajjud mooy garab boo xamante ne nii dafa faj mboolem aajo waaw kon donc ñuy fàttali suñu bopp ne ñun jullit yàlla yi war nañoo fexe di fonka tahajjud di eewu xaaju guddi di ñaan yàlla di eewu xaaju guddi di diis yàlla suñuy soxla waaw oustaz mu ngi noonu waaw te boo tahajjud tamit boo ko xoolee tamit si jaamu yàlla yi gën a kawe la bokk te jaamu yàlla yu gën a sellal yàlla si yàlla la bokk comme am nga léeg-léeg bëccëg moo tax yonent bi dafa wax benn hadis mu ne ñaari julli yoo xam te ni dafa dafay dis trop si naafik pour julli boobu mooy julli gee ak julli fajar dëgg la am nga bu julli gee jotee daa fekkee guddi jot na ñu si guddi yu bari yoo xamante ni ñu ngi def jaamu yàlla pour nit yi ñu gis leen dëgg la waaye kuy dem si kuy jënd keram si guddi nga dem sa jàkka ji si gee kooku moo mën na du naa fekk dëgg la te kii tamit loolu la mel julli fajar tamit daa fekk nit ñuy ci nelaw yi neexee yow tamit boo ko yoo xam te ne yàlla yombal na la nga jóg si fajar nga dem si jàkka julli yow doo naa fekk yow oustaz surtout nag moo tax julli fajar oustaz julli fajar moom waaw boobu moom ku yàlla dimbalewut lool oustaz doo ko mën de parce que léegi mu taw fi taw yoo xam ne dëgg la taw sedd guy light yi off julli fajar oustaz julli fajar julli dëggaa ko mun de dëgg la surtout di génn sa kër ci waxtu woowu di dem ci jàkka yi ci waxtu woowu oustaz loolu nekkul ne caaxaan la dëgg la ak tamit moo gën a métti loolu yëpp mooy tahajjud comme tahajjud dangay jóg si sa néeg kenn gisul la yow rek yàlla rek moo la gis nga dem jàpp dem laal sa basan wala laal sa jaad nga julli loolu rek yéenewul dara lu dul yàlla subhaanahu wa taala wallahi du gis tal de waaw te jaamu yàlla lu mu gën a sellal yàlla de loolu la gën a baaxee dëgg la moo tax tahajjud dafa baax trop dëgg la te yàlla bëgg na ko trop dëgg la oustaz tahajjud waaw insha allah yàlla yombal ñun ñëpp ñu nekk nit ñu mun ko waaw ku ko munoon buy week sax every week buy benn yoon sax nga mun koo def boo ko munut dégg naa weer benn yoon sax nga jéem ko cee def am na solo daal oustaz gaaw na lool si faj soxla gaaw na ci faj soxla léegi wallahi azim am na si suma benn xarit boo xam ne mos sama wax lu mel noonu di ma wax ne dafa bëggoon doom mu teg ko dégg nga waaye wax dëgg yàlla mu ne moom gannaaw yàlla julli guddi la mun a wax ne bokk na ci li nga xam ne moo ko may kon nga xam ne lépp rek yàlla nga ko ëmba ci guddi gi parce que guddi gi la nit ñi di nelaw guddi googu lay wéet guddi googu la yàlla moom macha allah fa mu nekk moom ca wéetaay la nekk toujours ñiy jóg guddi ñooy ñi koy wéetal kon mu nekk lu am solo loo xam ne ku nekk war nga koo fexe di ko def njëkkee ko ci suñ boppa ndax loo xam ne la wax dëgg yàlla moom lépp lum digle rek amul loraange lépp lum ne def ko rek yoo soo paatax gisuma lum ne wax ma li ñu kii naan wax ma lu yàlla ne lii bu leen ko def mu am njëriñ amut lum ne lii bàyyi leen ko nga ne déet lii kat am na njëriñ gisuñ ko waaye lépp loo xam ne suñ borom digle na ko amul loraange amul pertement kon tahajjud te ngi noonu tey moo nekkoon programme bi ñu dal di leen
bàyyi oustaz mu dal di ci wax tuuti dal di tàggatoo. insha Allah alhamdulillah soxna si quand même fatan wala mo tahajjudol kono alhamdulillah tahajjudo mone atinna akita alabato me alon ko akumayata ala ya bake kandon ima ke fewo fen kam na manke alate kando atama alabato lati men ka ke suto kila sallallahu alaihi wasallam hadiso fo ne yalon ko hadiso nyum kumata bake ako salawatu fulabe je ako kake salawatu kolem balati nafiko ka wala mo safo saloti ni suba salo ako ni salawatu fulo ka kole abake nafiko kan mune atina ka kole kan kanto nyilmu watilati me alon ko ni be kala wato men na satra suo kuta ni nyul be salawatu be kaka wato men na akatra suo be kure tilo mantra malare yo nafikol dum ko alaye mankuto nyame alquran o kono yurauna nasa wala moy ka mol jerindi la barol la wala yadhkuruna allaha illa qalila ibka albatu fa domande iro albatu domande mo fanay ka mol la jerindi la albatol yo ni safo sita momo wulta la so ko ne tata safo sali e salon ko nafiki amandre de sondo mo kono e salon ko ita mari mo mu'minol ta andina baro ya wul ala don nakam subhanahu wa ta'ala suba fanan bewol nyam abe wala nyama fanan nafilo me alon ko ka ke la bun kono membe ko tahajjudol yewuli suto mo nyame je damma inin ala dron subhanahu wa ta'ala yata saljum da ya arkam flasal wala men si atawte ya tahajjud wam kulati me alon ko mu'mino dron ka keno wamon ke faytande kutije wala na ku mata bake ando fenne fana mu me yalon ko nim momo lota kan ibana fajala hanifa jad kendato ibana fajala fana inen ala tema subhanahu wa ta'ala ande ibana fajala fana alkiyam lolo sene alma ala en beke tahajjud lati alma ala en darwa kan alman kala no lati ala so fen kala batoto fana alma ala abemudo mina mu kuma kamade problème bunda sonna menna be ala dan subhanahu wa ta'ala fasema be lo kunna ala min kama inshallah taala sen muruna programme ni kono ko tanke wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad baraka baake woni ko assalamu rahmatullah ustaz mu ne ko nonu tahajjud tay nonu donon lu am solo di lo xamne lu for la lu bari jëri la di doon waxtani te rek ustaz dal di ci développer wax li ci yalla wax yalla ci bopam mo ni ka bu koy juk diko ñaan di ko koy juk diko jaamu di bëgg kuy juk diko sakko jegelu kon yalla yalla jegel bopam na yalla doon lo xamne na yomba ci ñun ñu mën di ko def ndax lépp loo xam ne luy faj aajo la rek doomi aadama war naa taraay jéem ca lamun waxatuma laa jóg guddi jàkkaarloo sa borom kese ni ko oustaz waxee daf ko óor ne kii de yaakaarut kenn ku dul man ndax xam nga bu ñëpp di nelaw nga jóg jàpp ba sell genoo sa borom ne yaa rabbi kooku dina xam ne yow moom rek nga yaakaar kon boobu soxla war ngaa xam ne incha allah dafa faj kon mu doon loo xamante ne nii mu ngi noonu di lu am solo di bom nag boo xam ne lépp loo ci dugal aju rek dafa sotti inshallah waaye inshallah ci mbaax yàlla nañu yàlla may dégg may ñu toppa ndax aju tey noonu yal na yàlla faj aajo yi yal na yàlla def ci xol yi iman yal na yàlla setal xol yi yal na yàlla def ci xol yi ngëm bu baax a baax ak yaakaar kenn ku dul suñ borom yal nañu ko yàlla defal ci suñu xol yi jublu keneen bu jublu kenn ku dul moom mi nga xam ne moo ñu moom lépp moom la yal nañu yàlla defaral suñ biir defaral ñu suñ biti amiin defaral ñu suñ njaboot amiin teg ñu nag ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi mu tànn amiin waaw tahajjud tey noonu tey moom lañ amoon muy jóg guddi di julli inshallah waaw Al Insan Foundation ñoo leen ko indi lool waxtaani ànd taxawu daara ñu leen di jaajëfal di leen dig dox daje ba beneen ajuma inshallah jërë ngeen jëf وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير إحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب
إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد ضب. سلام وإحسان وصبر وجيران وأفعال خير.